asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen sant di leen gërëm ci jotaayu tey bi jotaay bi nag li ko sabab tey tabaski la te jotaayu tey bi day am rapport ak jotaay bi ñu amoon ajuma bi passé te ajuma bi passé dañu tegoon li ñuy wax les prémices et les prémices étaient lépp li ñuy woowee aada ak islam mu doon référence yi nga xamante ni moom la ñu war a am pour mën a doxal suñu àddina ci taxaw seetlu yooyu waxoon nañ leen ni dinañu étudier waxtaan ak yéen ci ay sujets yoo xamante ni dina laale ak dëgg-dëgg dundin bi ñuy dund jamono bii ñu toll mu doon jamono bu doy waar par rapport ak vision bi ñu ci war a am réellement par rapport ak l'islam de manière à ce que les choses en fait mën a adapté wu muy mën a fluide ndax fii dara mettiwul lu metti rek daa fekk ni ko fi ñu ko jaarale moo yombul donc tey jii ñu waxtaan ci tabaski Aïd el-Kébir muy la fête du mouton doon fête boo xamante ni bu am doole la ci julliti fête boobu nag dafa am lu ko sabab donc tey lan lañ nar a waxtaane lan moo indi Aïd el-Kébir lan moo indi tabaski li ko indi ñu expliquer ensuite symbolique bi ensuite dinañu expliquer suñu xamee li ko indi ak symbolique bi par rapport ak jamono bii ñuy dund fitna bi nga xamante ni moom la nekk parce que il vaut mieux liñ ñaan wàcc daanoo ci gën a gaaw wax ko directement fitna bi nga xamante ni moom la tabaski doon et puis pour finir naka la ñuy def pour génn ci fitna boobu dundu tabaski bi ni mu waree sans que ñu sonnal ci suñu bopp te teg ko ci yoonu yàlla incha allah donc ñu tàmbalee ni tabaski la moo ko sabab ñun ñëpp xam nañ ne que Seydina Ibrahim alayhi salaam doonoon yonent doonoon Habibullah moom moo doon xaritu borom bi subhanahu wa taala moom la borom bi laajoon mu daal di sacrifier doomam maanaam Seydina Ismaïl buñ ko indee noonu rek dafay xaw a doy waar ndax keneen ku xamul tu musta dégg histoire bi dina ne loolu moom xaw na doy waar de déedéet dara doy ci waar Seydina Ibrahim dafa nekkoon macha allah koo xamante ni parmi ses pairs maanaam ak ñi mu dëkkaloon les pairs PAIRS ñi mu doon évoluer dafa nekkoon ku am ragal yàlla taxullah Seydina Ibrahim alayhi salaam nekkoon nit boo xamante ni dafa li ñu naan teel a xam yàlla xam nga yonent yi borom subhanahu wa taala da leen di tànn ci kumpaam mais da nga leen di gis ni que bu ñu juddoo ni ñuy juddoo ak ni ñuy évoluer seen nekkin bi ñu nekk xale yi ñuy màggee ñi ñu nekkal bu ñu amee seetlu dañuy xam ni que ñii mel nañu ñeneen ñi mu doon ay kéemtaan ay signes extraordinaire ragal yàlla dafay fees si ñoom tel ndax lu nit ñi topp moom ci époque am ay astre donc astre mooy étoile yi tout ça du tee ni que moom du topp loolu te da ngay gis ni que plus tard da ngay gis évidence mu nekk yonent ndax da ngay gis ci moom même boo mënul wax turu li mu doon li ngay gis da ngay gis turu da ngay gis jëmmi ku ragal yàlla ku gëm yàlla ku am unicité ku am tawhid danga koy gis même bu nekkee ni période bi muy évoluer loolu noonu amagul tur maanaam monothéisme amagul tur moo tax li may wax tout le temps di ko fàttali bu ñu fàttali que doomu aadama musutoo wàcc ci kaw suuf sans mu am tawhid bu ànd ak jamono boobu amul doomu aadama borom subhanahu wa taala mi ngi ko tëggee ci suñu maam aadam alayhi salaam yonent moom ci boppam dafa wàcc ak tawhid wàcc na ak laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah ba nga xamante ni gisoon na ko ba mu nekkee daan doxantu àjjana gisoon écriteau boobu laa ilaha illa allah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam donc dafa mat a bàyyi xel
si ñun nit ñi parce que Sénégal dañ koy souvent di wax waaw nit wàccul ak ngëm parce que boobu époque nangam déedéet charia yi dafa wuute woon gëm yi benn la woon maanaam si li nga xamante ni mooy tawhid benn la mais daf doon évoluer ba ci charia bi ñu xam ni tey loolu soo ko amee rek moom mooy première base du tawhid ci gëm nga gëm ni te nga xam ni que doomu aadama nit wàccul ci kaw suuf sans wàccaale ak ngëm Seydina Adam alayhi salaam ñu njëkkee ko te nekkoon yonent donc loolu moom bu ñu ci d'accord après da ngeen gis le reste da ngeen gis évidence yi dafay suivre donc Seydina Ibrahim alayhi salaam ñaari frère la amoon macha allah papaam dund na 250 ans Seydina Ibrahim amoon soxna bu tuddoon Saara soxna su doy waar macha allah oh yal nañ borom bi subhanahu wa taala def ci suñuy jamono yi lu mu metti ñuy desanteeg ak ay jigéen yu exceptionnel yu mel noonu pas si seen auteur mais au moins mu am yenn yoo xamante ni dañ dox ci seeni traces Sayda Saara comme ni ngeen ko xamee ci histoire bi nekkoon koo xamante ni dafa amoon lu ñuy tuddee infertilité voilà mënu woon am doom ci li ñu waxoon ci période boobu si ni ngeen xamee histoire bi Seydina Ibrahim alayhi salaam Sayda Saara may ko ki li ñaan jaamam Sayda Agar te boo leen di seet sax réellement li indi woon jaam bi dafa amoon ay circonstances mais jigéen la boo xamante ni dafa jógoon ci famille bu noble du woon jaam comme jaam bu ñu koy déggee ndax fexe boobu am na ñoo xamante ni dañ leen daan jàpp def leen jaam parce que dañ leen a jàpp ci ay circonstances mais fi ñuy jóge ay famille yu noble ay ñu noble lañuy doon ba pare nekk ñoo xamante ni borom subhanahu wa taala da leen na seppi nekk ay nitu yàlla donc moom Sayda Agar Sayda Saara ci ñoom ñoo ñu bokkoon donc mu may ko jaamam bi mu daal di koy jël soxna te ci moom la borom subhanahu wa taala tëggee Seydina Ismaïl alayhi salaam moom nag Seydina Ismaïl mooy ki nga xamante ni moom dafa nekk yonent baayam doon yonent plus tard di ngeen gis ni que am na Seydina Isaac nga xamante ni dafa doon yonent baayam doon yonent moom mu jur yonent Seydina Yaqub donc c'est extraordinaire macha allah d'ailleurs ça si histoire yonent yi su nekkee ni bëgg ngeen di ci gën a gëstu am na livre boo xamante ne Ibn Kassir moo ko bind mooy les histoires des prophètes il y a beaucoup de choses dedans ak yeneen siira yeeg yooyu c'est vraiment extraordinaire da ngeen di comprendre lu bëri Seydina Ibrahim alayhi salaam donc ni ngeen xamee ci histoire bi mu gént ñu naan il fait un songe xam leen ni que nag ki gént du n'importe qui moom mooy xaritu yàlla ki gént du n'importe qui mooy ki nga xamante ni musuta jaamu leneen lu du borom subhanahu wa taala même su nekkee ni que li ñuy woowee terme jaamu yàlla ci boppam période moom bi mu koy def si période bu mu dëkk bi mu nekkoon loolu ñëwagul woon waaye ba tey maanaam ñëwagul woon si forme moom bi mu ko nar a defee fi muy def daawa maanaam buy commencé di woote nit ñi ci yàlla moom buur yàlla may ko donc doom ñun ñëpp xam nañ ne doom fi doom sax ba pare moom mu nekk doomu mag maanaam koo xam te dafa xaar lu yàgg laata muy am doom xool leen ngeen natt ko ci yéen sa doom fu muy toll ci yow doom bi dem ba màgg déjà bi mu amee Seydina Ismaïl Agar ak Saara jàppante boo xamante ni Seydina Ibrahim alayhi salaam a été obligé de jël Agar ak doomam Ismaïl yóbbu leen ñu mën a dëkk foo xamante ni dinañu sori fële te loolu na nekk ay sababu borom bi subhanahu wa taala ay sabab la yu graaw bu ñu ko comparé ak ñun yenn saa yi rek xam nga ñun jigéen ñi ni ñuy def ñu foog ni que mën nañoo tëkkale déedéet ñoom li doon indi mbir mi c'est parce que loolu am na leneen lu mu war a jur loo xamante ni tey jii ñu ngi nekk en 2023 ci ère nasaraan ñi nga xam ni que nekk à plus de 1440 ans de ci ère donc Hijriya ñu war a xam ne ni que impact loolu am na lu bari loo xamante ne indi na ko donc du sunu vie yi man sama genre vie yi du loolu du impact bi du foofu donc Seydina Ibrahim alayhi salaam ba mu leen yóbboo xool leen déjà cette séparation là yow yaa ngi yéex a am doom ñu séparer la ak sa doom
nga daal di nangu yóbbu teg bàyyi leen fa dem loolu li koy def mooy gëm dëgg ndax subsistance li nga xamante ne moo leen fa téye Seyda Agar ak Seydina Ismaïl dundal leen du moom moo ko def borom subhanahu wa taala moo ko def gëm dëgg. tabaski nag dafa basé justement histoire bi benn ci jaamu yàlla benn ci processus bi nga xamante ni moom la Seydina Ibrahim ak Seydina Ismaïl ils ont fait preuve ci processus boobu def preuve de foi maanaam gëm confiance ak maanaam réglé daal topp borom subhanahu wa taala te defuñu ci benn xel ñaar donc tabaski dafa njëkk am lool te loolu moom moo ci ëpp importance laata ñuy ñëw ci ban partie mooy symbolique bi ensuite ñu mën a tëkkale ñaari ak ñun ci suñu jamono nit ñuy dundee tabaski ak fitna bi nga xamante ne moom lay indi comme li may wax rek sujet yi moom boo koy toj danga koy toj nu mu gën a gaawee bañ a dugg ci lam-laamee ndax daanu wàccoo ci gën a gaaw mais dañuy teg préambule bi muy Seydina Ibrahim noonu mu amee confiance ci borom subhanahu wa taala wóolu ko nag te wóolantuwu ko bàyyi ko ak njabootam boobu dellu njaboot googu di subsister di survivre par rapport ak li nga xamante ne borom subhanahu wa taala moo leen koy wàccal te ñu am ñoom ñaar tamit pleine confiance muy Seyda Agar ak Seydina Ismaïl am pleine confiance ci borom subhanahu wa taala léegi doom boobu dem ba nekk waxambaane adolescent bu dëgër li bàyyam mën ko su nekkoon ñun ci suñu aada nañ ne nga am ci yaakaar léegi doom jooju borom subhanahu wa taala wan la ni naka yow kat doom ji dinga ko jël tëral ko rendi ko sacrifier ko ngir man nga xëy wax ko sa doom nga informer sa doom ne ko man kat borom subhanahu wa taala wan na ma ni damaa war a def nangam ak yow loo ci xalaat sa doom ni la lépp loo xamante ne borom subhanahu wa taala diggal na la ko te mu doon ci sama jëmm ji dinaa ko nangu te dinaa ko nangu ni mu gën a rafetee. Attention, il est très important que l'on arrête de jouer ñun ak suñuy xel te xam ne ni que règle bu ñu fi mënti inventé ci kaw suuf mën nañ ko de changer histoire yi arranger règle yi li ñu ci arrangé ñu jël ko teg ko fële li ñu arrangé wul ñu kii li ñu arrangé wul teg ko fële li ñu arrangé ñu jël ko ñabal ko mën nañ ko def vraiment comme je dis on ne juge pas chacun fait ce qu'il veut mais kon su boobaa da ngeen xam ne que bu yomal xiyaamee buur yàlla moom tam dina def li ko doy ci ñun donc quelquefois liñ naan nangu day yombalit dóor te nangu bi lan la nangu li buur yàlla wax te jéem ko teg ci yoon ngeen gis ñaari nangu yooyu mais ñoom seen nangu du nangu moom ñun ñuy def ah bon j'ai pas le choix quoi bah t'as vu le truc il est arrivé comme ça bah écoute bah c'est Dieu il m'a demandé non dañu nangu ñaari façon nangu moo am Sénégal dañ naan la nattu yàlla la Sénégal bu ñu waxee nattu yàlla la c'est péjoratif maanaam amoo choix nattu boobu danga koy nangu rek te buñ ko waxee rek mooy dañ ñu foog na ko bon alors que nattu ci wolof natt la natt mesurer en français quand on mesure quelque chose c'est parce qu'on veut savoir la dite chose quel est son poids ou sa taille, c'est-à-dire son importance. Donc, bu ñuy natt bu ñu la tegee nattu di la natt luy nattu dëggantaan mooy borom subhanahu wa taala mi ngi natt mesurer sa poids ak sa taille yu ngëm fan la toll bokkul ak mbugal punition la nattu du punition ce n'est pas négatif nattu du lu bon donc Sénégal il faut ñu bàyyi su nekkee ni que situation dafa taxaw nit ki def li muy def conséquence mbir mi wadd ci kaw mu daal ne nattu yàlla la déedéet nattu dafa nekk loo xamante ne yow mën nga am impression mën nga am perception que li ngay dund neexu loolu moom ay doomu aadama la ñun ñëpp mais soo demee ba yàlla xamal ne que nattu la xamal ni que loolu en fait perception boobu nga am danga ko war a soppi nga def ko une perception positive
la mooy perception positive nga ne ay borom subhanahu wa taala dafa mu nekk dafa bëgg xam man fan laa toll si moom su boobaa nga jaayante nga ne ko laa illaa doo ma gën a gore man dinaa la woon fan nga toll ci man nga gën a effacer lépp loo xamante ni da lay soril ci moom nga gën a ñëw ci moom nga gën a farlu ci moom lépp nag li may wax nii c'est pas pour que yow nga nekk ku parfait perfection ça n'existe pas yonent rek ay parfait nit liñ ko laaj mooy mu góorgóorlu ci li mu mën ci ni mu ko mënee def li mu mën ci capacité bi mu mën sans tricher donc suñu ñëwaatee ngeen gis ne que Seydina Ibrahim ak Seydina Ismaïl alayhi salaam ñu daal di dem nangu li nga xamante ne moom la borom subhanahu wa taala laaj ñu nangu ko nu mu gën a rafetee dem di ko def ji nu mu gën a rafetee ba pare nag sans arrière-pensée jëluñu sax mbir mi interprété ko naan non c'est que peut-être que ñun ñoo kii est-ce que affaire bi gént bi demeewul ni déedéet ni gént gi jëlee noonu lañ ko jëlee te nee nañ la bokk na ci yonent yi en fait yenn kii yi nga xamante ni gént yi ñuy def sax yépp dafa bokk ci seen mission yi wala déroulement des faits yi da cee bokk en fait c'est une réalité du ay chimère ñuy wax en français des chimères maanaam du ay affaire yoo xamante ni mën na am dëgg la mën na am du dëgg dafa laaj interprétation wala affaire yu mel noonu ñoom en général déedéet donc mu jël doom ji yóbbu ca montagne teg xoolal kële fett suul dawul yuuxuwul deful dara dafa jël boole boppam ak borom bi subhanahu wa taala boole boppam ak papaam ni mu boolee boppam ak yàlla ñoom ñaar ñu boole seen bopp ak yàlla xam na comprendre ngeen li ma bëgg a wax c'est-à-dire que nit ki yow mën nga jël nga boole sa bopp ak sa borom ci état d'esprit ci spirituellement en fait ci état d'esprit boobu ñoom ñaar ñu bokk ko am ko ci même moment c'est magnifique yëkkati paaka teg buur yàlla jël laata muy ren mu remplacer ak xar xool leen processus boobu ñun tey jii kuñ ko waxoon man de gawuma ma def ko su ma nekkoon góor gawuma de ma def ko jël sama doom tërët nangu affaire yi noonu gawuma ko mais nañu jàppale ne que li nga xamante ni moom mooy importance borom subhanahu wa taala dunduloo ko Seydina Ibrahim alayhi salaam te dunduloo wuñu ko ñun mooy ne ko xam ne déjà ñun suñu capacité par rapport à ça mais mi ngi ñuy jàngal naka ngay ñëwee yow daal di jeex ci yàlla te jeex ci yàlla lan la du zikkar bu metti du julli bu metti maanaam say julli juróom bu matee say farata mu mat jeex ci yàlla mooy tout simplement li nga xam te ne daf la koo digal nga def ko lu mu la tere nga bàyyi ko dat si soriwul loolu ñu ñëw daal di def li nga xamante ni moom la leen borom subhanahu wa taala sant buur yàlla remplacer symbolique bi ñëw symbolique bu daal di doon lan xar waaye nag xoolal borom subhanahu wa taala tellement xam nañu ñun te xam na suñuy jamono ndax yàlla si boppam moo ñu gën a xam àddina ni muy demee yàlla si boppam moo la gën a xam évolution 2023 ban situation économique la ñu nekk 2010 fan lañ tolloon 1990 naka la woon borom subhanahu wa taala moo la gën a xam 2050 2100 ak ba keroog àddina du tukki étape yi ñu nar a dund yépp tracé woon donc moom moo la gën a xam bul foog ni que jamono dafa soppeeku et que jamono bi muy soppeeku buur yàlla bi nga xamante ne moom moo sàkk jamono yi moom xamul woon ni que jamono dina soppeeku ba nga xamante ne règle yi nga xamante ne jiitu na jamono règle yooyu ne s'adapte plus à jamono bi nga xamante ne moom ngay dund loolu nga di erreur la munoo jàpp loolu alxuraanu karim sharia sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam ijma maanaam consensus des savants qiyaas maanaam le raisonnement par analogie te ça c'est raisonnement par analogie si qiyaas boobu noonu si ngay gisee en fait yenn saa yi am yoo xamante ne dinañ la expliquer ne que lii la ndaxte lii ak lii avant moo taxoon moo tax lii ak lii tey gis nañ jëm qiyaas si beneen jamono si beneen émission dinaa leen expliquer par exemple des exemples de qiyaas mais là pour l'instant xam leen ne que amul dara loo xamante ni xew na ci jamono bi te yàlla xamuñu ne que dina xew ndax ay jamonoom la ñun ay acteurs lañu ñun
ci benn film boo xamante ne réalisateur principal ak scénariste bi borom bi la subhanahu wa taala loolu boo leen ko nandee rek di ngeen xam ne que ki la gën a xam scénario bi te bind ko te nga xamante ni film bi moom xam na naka lay demee moom moo la gën a xam yow acteur bi rôle bi ngay joué fan la épisode yi di toll bis boo fa tolloo di nga ko moom xam na ko ba pare mais yow di nga ko xam. donc tax na symbolique bi nga xamante ne moom mooy xar bi ñu ne la soo ko amee nga jënd ko xar bi ñu décrire la ni mu ràmma ñun ñëpp xam nañ ko ba décrire la xar bu jigéen ba décrire la wala ko xamul boo ko amul yooyu nga mën a am bëy moo ñuy indi si partie bi nga xamante ni moom lañu war a traité muy jëmmi xar boobu ki ko war a jënd ki ko warut a jënd ki nga xamante ni moom la war mu jënd mu tabaski ak ki nga xamante ni waru ko parce que c'est très important que nit ñi xam ne que société sénégalaise mënut a imposer loo xamante ni yàlla imposer wu ko nit société sénégalaise mënu la wàcc mënu la wax nit lii wàcc na la te nit kooku yàlla wàccalu ko déedéet aada mënul décider que li nga xamante ne borom subhanahu wa taala décidé na ko ba te aada mënut a imposer li buur yàlla imposer wu nit c'est-à-dire que aada moom fan la mën a yem ci li nga xamante ne rafetal na ko maanaam yow bu nekkee am nga sa xar borom subhanahu wa taala déjà sa si charia lañ la wax ne que boo mënee tiers bi nga saraxe ko donc tiers danga koy xaaj ñett pàcc benn pàcc bi nga saraxe beneen pàcc bi nga jëfandikoo ko ci bis bi beneen pàcc bi su la neexee nga denc ko su la neexee nga jël yépp boole saraxe waaye munoo jël yépp boole denc déedéet te munoo jël yépp boole it asaaloo ko yàq wala def lu la neex mais mën nga jël yépp boole su nekkee ne que sa njaboot yaatu na ñëpp lekk ci loolu gis rek dafa am yoon te aada rafetal na Sénégal ngay gis soo toggee nga daal di tibbal say dëkkandoo ak yooyu mi ngi noonu partage bi donc boobaa aada boobu dugg na ci charia donc dañuy boole ñaari ñu daal di ànd mais aada bi nga xamante ne dalay laaj ay fàllare ay tànku bàjjan tànku xawma lan kii machin enfin tous ces bidules là aada boobu charia su nekkee ni que aada la boo xamante ne indiwul fitna alhamdulilah mais bu demee bay indi aada boo xamante ne dafay nekk fitna non dañ koy teg fële daal di topp charia bi donc su nekkee ni que xar bi ñeenti tànk la am et jusqu'à preuve du contraire xar ñeenti tànk lay am ñeenti tànk yi su nekkee ni que famille bi ñoom dañ ci war a lekk ci bis bi matu leen kenn du ko jël sacrifier ko jox ko bàjjan wala maam wala xawma lan tout simplement parce que aada bi moo ko imposé ça il faut qu'on soit d'accord dessus très bien donc suñu poursuivre yow ñu ne la kan moo war a tabaski ki kay tabaski mooy ki nga xamante war na ko ki mu war mën na nekk célibataire parce que Sénégal boo nekkee célibataire kenn du la tabaski loolu ça c'est une aberration j'ai pas compris pourquoi et par contre mën nga nekk célibataire bu am loo tabaski woo ñu duñ la tabaski loo nga nekk marié bu amul loo tabaski woo parce que marié wala célibataire aajowul ci am xaalis pour am jabar wala ci am xaalis pour am bañ a am jabar wala am xaalis am jëkkër wala ñàkk am xaalis am jëkkër parce que ci góor ak jigéen yépp la c'est pareil yow léegi célibataire nga et en général ça célibataire yi quand ils travaillent ñoo gën a am xaalis li nga xamante ne ils sont mariés c'est évident célibataire nga tu travailles jigéen nga wala góor nga am nga ay revenu yi mën nga cee jënd xar yow tabaski daf la war yow mi nga xamante ne jigéen nga wala nga xam ne góor nga am ay revenu yoo xamante ne mën na la permettre nga tabaski dangay tabaski benn yow mi nga xamante ne danga am jëkkër danga am liggéey am possibilité tabaski même bu sa jëkkër tabaski yow dangay tabaski c'est-à-dire foofu tamit dama def benn parenthèse sama mbokku jigéen ñi te yéen seen waxtaan damay koy gën a xóotal ci yeneen jamono jigéen danga war a am ambition ñun jigéen sénégalais si ñi ma ko sañ a wax ambition spirituelle la plupart du temps zéro jigéen dangay am ambition fu góor toogee di fa matal julli juróomam na nga am ful lay dàq koo matal say julli juróom fu góor toogee di woor
di ko def ni ko borom subhanahu wa taala gërëmee bëggee di kooru farata yow ku jigéen ki dangaa war a am fullay fayda sa kooru farata nga yow tamit nga def ci sa kamtulaay kattan ba sa koor ñoñ fu góor di góorgóorloo ba lijjanti lu mu demee màkka war nga faa lijjanti soo ko mënee ci condition yi ko borom subhanahu wa taala defee nga dem màkk fi góor di góorgóorloo pour mën a dëgëral imaanam yow ku jigéen ki dangaa war a dëgëral sa imaan te bàyyi lang bi lillahi wa rasuli jigéen ñi yeewu leen il faut être ambitieuse l'ambition bi njëkk ci doomu aadama te doomu aadama dafa am góor am jigéen mooy ne que yow jigéen bi nga xam sa position par rapport ak borom subhanahu wa taala te bañ a calculer sa position par rapport ak sa jëkkër ou par rapport avec la société yow sama mbokk jigéen sénégalaise bi maa ngi lay ñaan lillahi wa rasuli amal fulla ak fayda ci sa jaamu yàlla te nga nekk en compétition comme ñëpp ci atteindre satisfaction borom subhanahu wa taala maanaam yow compétiral dugal ci game bi comme ni ñuy wax amal fulla ba nga xamante ne yow lépp loo xamante ne jaamu yàlla la danga ciy njëkkante bul xaar dafa am yoo xamante ne si jigéen danga nekk en si comment on appelle ça point de départ ligne de départ bi yow danga nekk si même ligne que suñu mbokk góor yi maanaam julli woor yëpp yi nga xamante ni dañ ko tolloo de am yeneen yoo xamante ni yow dangay dépendre par exemple di ñaan ne jigéen su toppee ndigalu borom këram def ci kaw ndigalu borom këram doon lu yàlla gërëm bu nekk loo xamante ni yàlla gërëmu ko soo toppee ndigal boobu yaa ngay am ay bàkkaar amul ay sama jëkkër moom moo ko sant loolu moom il faut mu leer donc dafa am jaamu yàlla yi nga xamante ni yow ku jigéen ki c'est à la même hauteur que ku góor ki am jaamu yàlla yoo xamante ne dina ñëw impacté dafay ñëw nekk benn résiduel de relation bi ngay am ak ku góor ki am jaamu yàlla boo xamante ne c'est par rapport ak nit yi nekk autour de toi selon que nga nekk jigéen wala góor mais ci jigéen moom dafa am voilà donc suñu jógee ci loolu yow ku jigéen ki dangay liggéey am nga borom kër am nga capacité wu jënd sa xar da nga jënd sa xar doo xaar moom mu jëndal la tey jii dangay gis koo xamante ni dina fi indi ngandi maami histoire danga maa war a jëndal xar bu nekkee góor bu nekk dans la polygamie ku nekk ne dafay war a am xar alors que ku góor ki benn xar mooy obligation wa maanaam farataam benn xar la su ko mënee même su nekkee ni que je sais que am na ñu naan nar a wax naka waa mais kon su boobaa la moo tax mu dem nekk polygame su nekkee ni que mënu ko ça c'est un autre détail et ça c'est un autre sujet techniquement bi dañu nekk nii ci tabaski bi moom tabaski mi ngi ñëw xam na ni que mënu ko amu ko waru ko même su nekkee am na 50 enfants 3 femmes wala 50 enfants 4 femmes moo xam dans la limite de 4 femmes ndax charia 4 femmes lu may mënu ko du obligation nga tas ci sa sëy du obligation nga xuloo ci du obligation nga xeex ci du obligation nga xaru ci it du obligation ci moom même su nekkee ni que tabaski ñetti fan la te buñ naan la ñetti fan la mooy premier jour bi soo lijjantee amuloo ba timis deuxième jour bi nga lijjante amuloo ba timis troisième jour bi nga lijjante amuloo ba timis wàcc na la société sénégalaise sax loolu moom mënu koo dégg nañ la taxé da ñàkk jom dinañ la taxé da ñàkk fayda yow daal lépp dinga ko dégg ki nga xamante ni it amul njëgu xar mu indi bëy te xam naa loolu sama mbokk jigéen ñi amul kenn ku koy déggu moi ça me fait rire quelquefois parce que je me dis à quel point le nit mën na amee une telle le nit mën a di vivre en société et que société mu bàyyi société am benn impact ci moom wala aada am benn impact ci moom boo xamante ne moom xam na ne que impact boobu da koy gaañ ba daf koy yëg physiquement dafay yëg douleur bi di xam ne que moom ci aqulaay taalaam su nekkoon moom dong amul problème mën na accepter bëy
mën na accepter sax ñàkk tabaski da ngay gis ay ndeysaan ñu naan la man kay sutura rek bu ñu sàngi sutura waaye fii munoo am sutura ndax Sénégal ñëpp lañuy gis ñëpp lañuy wax ñëpp lañuy lii mais su nekkee ni que Sénégal loolu ñëpp a koy wax et que kenn parewul pour entamer def le premier pas maanaam assumer dëgëral boppam gëmal boppam li ñu naan dëggal boppam ci ok man damay liggéey sama jëkkër dafay liggéey mais temps yi affaire dëgër na dëgër boo xamante ne mënuñu jënd tabaski surtout que ren tabaski bi fin de mois lay nekk ba pare nekk fin de mois de juin am na xale yi ak examen yeeg am ñoo xamante ni y a certaines qui selon fi ngeen nekk ñun si diaspora bi c'est très compliqué Sénégal tamit c'est très compliqué ñi fay loyer ñi lépp si nga war ko defandoo ci période boobu mënuloo ko am na ñoo xamante ne jéem nañu sax ci année bi teg de côté mais am na ay affaires yu ci jaar ci diggante bi mënul nekk c'est pas possible léegi pourquoi même ba nga xoolee ni que am na possibilité nga jël bëy yow mii di góor gi munoo dem jënd ci ko parce que ragal nga soo ko jëndee tey jii sa jabar indi la ay problème yow mii de célibataire da nga xamante ne da ngay liggéey nga war koo mën a jënd daa di def sa sacrifice jaamu ci yàlla xoolal histoire bi nga xamante ni moom moo nekk yépp autour de tabaski est-ce que à un moment ñun ñi ngi bàyyi xel ni que tabaski nekkul puukare que tabaski nekkul occasion pour jaayante affaire tabaski nekkul occasion pour wanewu même su nekkee ni que bokk na ci tabaski bi ñu ne la soo ko amee nga daal di bégal sa njaboot mais bégal sa njaboot du rek ci li ngay jënd bégal sa njaboot ci yow ni ngay nayee ci la bokk mais imagine tabaski bi yow li jënd nga ma dem jënd punkalum xar wala ñaari xar jënd nga yére yi jënd nga dàll yi jënd nga yu yëpp yi nga xamante ne jàpp nga ne ko loolu war a tax nga nar a am tabaski bu extraordinaire yow léegi def nga loolu yëpp mais sa kanam nayiwul yaa ngi sa xol baa ngi gundaandaat comme la ñuy wax yaa ngi tàngu xol parce que tu te rends compte ni que tu t'es endetté fitnaal nga sa bopp affaire bi defee nga ko façon boo xam ne bisu tabaski sax buñ la xoolee doo bëgg lu rey nit ñi mais loolu yow tabaskiwuloo déjà pourquoi dugal sa bopp ci loo xamante ni en fait daf la nar a indil fitna boo xamante ni soo xoolee loo ñàkk jàng xam nga ne ni que jaamu yàlla mënut a ànd ak fitna loo ñàkk jàng xam nga ne ni que tabaski du Sénégal la ko inventé du Maroc du Arabie Saoudite du France du feneen fête la boo xamante ne borom subhanahu wa taala moo ñu ko tegal te mu doon sunna du farata sunna la boo xamante ne it dafa voilà dafa am importance mais soo ko mënul doo ko inventé donc ki nga xamante ni dafa yor ay jabar yu bari moom benn xar su nekkee mën na ko mooy farataam même su nekkee ni que mën na jënd plus de 2 wala 3 wala 4 xar et que moom mu jugé ni que benn la war a jënd pour jabaram yi loolu mooy farataam attention parce que am na ñu naan la waaw mais bu nekkee ni que mën na ko dafa war a jëndal jabar bu nekk déedéet par contre jabaram yi bu su nekkee ku ci nekk am nga yow moyen jëndal sa bopp xar mën da ngay jëndal sa bopp xar en plus après am na beneen affaire temps yi ñu naan waaw mais bu nekkee nekk si benn kër yenn saa yi da nga gis si benn kër ku njaboot macha allah am juróomi doom wala juróom benn doom wala juróom ñaar fi tabarakallah yal na pour yàlla barkeel ñoom ñëpp ñu daal di commencer ñuy liggéey am moyen jënd xar jënd ay xar da ngeen dégg ñoo xam dañ naan la loolu yàq la ah non du yàq de ndax ku si nekk sa xar ñaan nga boo keroog yawmal xiyaam mu bokk ci ñi nga xamante ne mën nañ la jaarale siraat aha ba pare c'est pas parce que ñëpp dañoo jënd xar ci par exemple une famille boo xamante ne dina am 5 xar que yàq la ndaxte xar yooyu soo demee ba nga immolé leen maanaam ba nga rendi te yal na borom subhanahu wa taala su tabaski jotee incha allah nangul nit ñi seen jaamu à travers rende bi ñuy def sa xar mën nga koo rendi ba pare jël ko sarax ko koo xamante ne amul woon xar mu am lu mu añee dara nekku ci di nga ci am jaamu yàlla di nga ci am sarax di nga ci am lépp te di nga bëggal toute une famille la moo tax loolu Sénégal duñ ko xalaat
c'est pas parce que si benn kër rey nañ fa 10 xar parce que dafa am 10 individus yoo xamante ne tabaski daf leen a war muy jigéen di góor di célibataire di marié di lépp léegi 10 xar yooyu ñoom ñu daal di ren di defar ba mu baax su leen neexee jël 5 xar yi daal di koy distribuer ci koñ bi mu def par exemple moitié mu def 10 moitié yoo xamante ne mën nañ ko jox ay nit ci biir koñ bi ñoo xamante ne ndeysaan ñu ngi seen sutura toog amuñu lu ñu lekk amuñu lu ñu naan lu tax loolu ñun duñ ko xalaat du yàq. ba pare aussi yenn saa yi di nga dégg ñu naan la waaw mais jamono bi fu mu nekk dafa compliqué normalement benn sëriñ moo waroon jël xar daal di koy def daal di koy yéeneen ñëpp ñi nga xamante ne amuñu xaral nangam loolu yonent bi saa salaam moo ko defoon. te yonent saa salaam bi mu ko defee ba léegi dafay compter maanaam dafa jëloon xar rendil njabootam jël beneen xar ñu ne ko bii bu la mu ne ko daf koy rendil la umma ñi nga xamante ne mënuñu tabaski ñi mënul tabaski la ñu ki nga xamante ne dafa déclaré que mënul tabaski alors que dem na jënd benn xawma designer wala birha wala brodé je sais pas quoi Swarovski buy jar 350 000 250 000 cheveux à 500 000 après mu ne moo amul lu mu jëndee xar kooku noonu dafay fontoo nit ñi kooku bokku ci ñi nga xamante ne yoon saa sam xaram da leen di yóbbaale du tamit góor bi nga xamante ne dafa jël xaalisam dem def si naka su dul noonu doxaanee ji na ko la veille dem na gis gelam jox na ko lu mu jënd yére jox na ko lu mu nangam ñëw daane jabar ji awma lu ma tabaskee wala ki nga xamante ne moom xam na ni que am na lu mu tabaskee mu jël ko iñaane ko njabootam dem dugal xaalis bi feneen wala mu denc ko kooku bokkul ci ñooñu. Il faut qu'en fait que les choses soient claires waxtaan wax dëgg ci la te wax dëgg it mën nañ koo wax mais aussi que mu strict nit du caaxaan rawatina jullit du caaxaan ñi nga xamante ne dañ naan la tabaski wàcc na leen mooy ñi nga xamante ne seen aqulaay taala amuñu ko mais ki nga xamante ne am na capacité wu jënd yére bu 100 000 wala bu 150 000 ñawloo ko 70 000 ba 100 000 ba 150 000 kooku jour tabaski am na lu mu tabaskee daa bugg a tabaski su jëkkëram amul moom mu am ko def ko ci boppam am na lu mu tabaskee daa bugg a tabaski na toog mu réfléchir xool aqulaay taalam te xool digganteem ak yàlla. góor bi nga xamante ne am na ko mais dafa dem préféré jox ko bu day bàyyi jabaram ak ay doomam daal di dem jox ko benn xale bu jigéen bi nekk si bopp koñ bi ka nga nekk mag ka nga nekk xale ak koo mënti doon ak daraja boo mënti am ci biir société bi nekkuloo ci dëgg. gis ngeen dëgg dafa nekk loo xamante ne du pour nit ñi pour ñun la gis nga boo nekkee ci dëgg dangay nelaw soo nekkee ci dëgg dangay féex soo nekkee ci dëgg dangay tranquille ba nga xamante ni argument yi nga xamante ni moom nga war a am ci ay situation yuy doy waar walla ay xat-xat dalay yomb. donc en résumé tabaski sunna la sunna bu aju ci sunu maam Ibrahim alayhi salaam digganteem ak doomam bu góor bi nga xamante ne amoon na ci moom yaakaar lool mooy Seydina Ismaïl alayhi salaam laata Seydina Isaaq di juddu Seydina Yaquba yeneen yonent yi yonent bi mi nga xamante ne mooy Seydina Ibrahim alayhi salaam nangu ndogalu yàlla nangu àtte yàlla ci moom ak ci njabootam maanaam Seydina Ismaïl mu jël doomam teg ko daal di def li ko borom subhanahu wa taala sant laata muy def action bi pour yàlla remplacer ko foofu mi ngi ñuy invité ñun julliti ñu gëm yàlla te topp ko ni mu ko bëggee et pas ñun ni ñu ko bëggee. mi ngi ñuy wan capacité bi nga xamante ne moom la Seydina Ibrahim alayhi salaam am ak Seydina Ismaïl ndax boobu fekk na mu nekk waxambaane dëgër ci mën a topp yàlla ci li nga xamante ne loolu la yàlla bëgg sans pipimo. léegi remplacer ko par xar tey jii xar boobu nekk fitna ci suñu famille yi ak suñu société. may woo sama mbokk julliti sama mbokk góor ñi d'abord ndax yéene suñuy kilifa ngeen doxal li ñuy wax maandute nag du neutralité déedéet ngeen doxal maandute maanaam justice ak justesse
def mbir yi ni mu waree ngeen communiquer ak seen famille yi communiquer ak seen soxna yi bu leen bàyyi jigéen ñi ñuy toog ba dernière minute duñu xam fu ñuy taxawee loolu tamit bokk na ci li indi fitna ci tabaski yi su nekkee ne xam nga ne que jàppandewul teel ko wax toogal ak sa soxna nga waxtaan ak moom nga ne ko ren kat du jàppandi su nekkee ne que dina jàppandi teel ko wax nga ne ko dina jàppandi waaye lii ak lii laa am te lii laa mën a jënd ngeen waxtaan ci su nekkee ne bëy nga mën a jënd man xam naa ne lii di ngeen ko déglu di ngeen reetaan mais wallahi il faut ngeen envisager loolu yow soxna bi amal compréhension ni que su nekkee ni que yow amuloo loo tabaskee et que sa borom kër moo lay yóbbaale bëy bi mu am nga jàppalee ko ci te bul ko inventé yeneen dépense te bu leen fàtte li ma la waxoon ci njëlbeen jamono bii ñuy dund métit yi ñuy dund difficulté yi ñuy dund borom subhanahu wa taala bi ñu sàkk moo leen ko gën a xam te pourtant teewul am na ay jàngale yu ñu tegal tabaski warul ki nga xamante ne mënu ko su la ko société bi imposé waru la te lu la société bi imposé nga dem def ko sa kamtulaay kàttan indi sa bopp ay problème su boobaa dinga ko wéetoo bul foog ni que forcer mbir ba bàkkaar ci dina tax nga am compréhension parce que déedéet man ko dama ko doon def xam nga rek pour bëggal famille bi te alors que borom subhanahu wa taala si boppam dala koo wàcceel loola yàlla wàcceel loolu ngëneel la wàcc na la yool bi dinga ko am parce que yéene bi amoon nga ko def nga sa kamtulaay kàttan pour mën koo am mënuloo ko dinga am ñool yépp dinga am yoonu ko tabaski te dinañ la fayit yéene bi jigéen ñi aussi ñu maandu te bi nga xamante ni du neutralité mooy ñu juste te bañ a teg seen borom kër lu ñu mënul góor yi nga xamante ni nag dangeen a am ay soxna te mënoo leen boole ñépp ci benn kër loolu nag moom man en tant que jigéen je dis yéen la rek na ngeen fexe it ba na ngeen communiquer ak soxna yépp ku ci nekk xam li xew ngeen transparent soo leen ko mënee ngeen ne ko mën ngeen ko soo leen ko mënoo ngeen ne ko mënoo leen ko su nekkee benn ngeen mën ngeen ne ko benn ngeen mën fa ngeen ko mën a rendee ngeen rendee ko foofu su nekkee ne que mënuñoo daje ñépp ci même kër ngeen xool noo leen di débrouiller ndaxte tamit jàmm lu dul jàmm ko gën gis nga àddina bi danga war a xam benn affaire borom subhanahu wa taala rek moo mën a forcer nit dara mais ñun entre nit surtout entre ay waay dencante kenn mënut a forcer sa morom loo xam te ne keneen ku bëgg ko li nga mën mooy li la yàlla may ngeen waxtaan ci soo leen ci waxtaanee ki nga xamante ne moom moo féetee fii ki nga xamante ne moo féetee ci jëf ci maanaam moo war a jëf li nga xamante ne moom la ko yàlla may su waxtaanee bu pare daal di siy teg ne la xaw ma ndax d'accord nga war a d'accord waaye na nga xam ne que man li yàlla wax moom laa nar a def kële même su d'accordul dina la rus a wax ni que d'accordul àddina bi dara mettiwul ñun suñu société sénégalaise dafa nekk société boo xamante ni ñun ñoo bëgg metti mbir yi soo waxee su jigéen waxee ñu ne affaire féminisme la suñu mbokk jigéen ne su góor waxee ñu ne patriarcat la ce n'est ni l'un ni l'autre c'est un manque de communication basé sur li nga xamante ne moom la borom subhanahu wa taala gërëm nañuy communiquer xale yi su nekkee ni que mënuñu am yére xale nit la xale day dégg xale day comprendre xale kenn du ko nëbb difficulté ci biir kër auteur compréhension moom ngay jël communiquer noonu ak moom teg leen seen njaboot ngeen di waxtaan ak ñoom su yëf yi dëgëree xale danga ko koy expliquer aujourd'hui ça va être un peu compliqué tu sais cette année on pourra pas faire l'Aïd parce que on n'a pas les moyens tu sais je dois payer ceci cela j'ai essayé mais je ne peux pas nga wax loolu sa doom nga ni ko xam naa ni que bëgg nga nangam ak nangam def naa sama kamtulaay kàttan waaye mënuma ko xale bi déjà soo ko yaree ci loolu yaa ngi koy jàngal léegi doylu
xale bi soo ko yaree ci loolu déjà yow yaa ngi koy jox la capacité de pouvoir en fait aller au-delà de ay bëgg-bëggam mu commencé di xam ak di xam di ràññee ni que àdduna doxeewul comme moom forcément ni mu ko gisee te yooyu tamit dinañ ci ñëw plus tard si suñuy waxtaane vendredi yar yi nga xamante ne moom mooy permettre nit ki mu jël doomam boole ko ci moom xamal ko àddina à travers réalité yi muy dund moom xale doful xale nit la te xale mooy dooni mag te loo xamante ne xale màggaalew ko su doonee mag dina jafe ci moom mu nekk ci moom nga mooñaale ko ak moom ba nga xamante ni situation bi su ko amee su ko dundee wala mu gis keneen ko ko doon su nekkee mag mu mën a xam naka la war a doxalee nit dina expliquer xale bu am 2 ans nga foog ne que xale bi comprendre ndax mënut a wax waaye xam na bu baax li ngay wax ça dépend de ni ngay toogee ni ngay waxee moom donc waxtaan leen aussi ak seen njaboot ngeen xamal leen fi ngeen toll ren lu ñu ndaw waxtaan leen ak ñoom te dee leen koy faral di def même ci yeneen anam ci yeneeni situation su nekkee yëf yi dëgër na nee leen lii ak lii fii la toll ba pare préciser leen ne leen ñun laajuñu leen ngeen uti déedéet dañ leen di expliquer pour que ngeen xam ne que tayuñu pour bañ a leen a defal dañ koo mënagul pour l'instant ba pare daal di sànni xale bi espoir maanaam yàlla incha allah dinañu indil leneen lu ko gën te di nga gis ne que su boobaa lii ñu mënu woon tey dinañ ko mën suba maanaam il y a en amont pendant que ngay wax ak en aval dangay permettre xale bi mu xam ne que difficulté dafay am muy màgg ak moom waaye nga xamal ni ko moom laajoo ko mu joué ci benn rôle lu dul rek nga ne ko soo jullee tey nag ma ñaanal dénk déjà yaa ngi tàmmal xale bi mu xam ni que premier kiirlaayu jullit ak premier supap bu nga xam te ne fa la war a réfugié wu mooy ci ñaan yenn saa yi nga ne ko dooma defal ñaari ràkk nga ñaanal ma nangam ak nangam su la ko defalee danga gis moom ñu ne la yëm li nga waxoon ma ñaanal la est-ce que mujj nga ko am nga tontu ko soo ko amul ci yow li nga gis ndaxte ñaan buñ la ñaanal ak ñaan boo ñaan yàlla nangu na ko yéen ñëpp xam ngeen ko da koy nangu sous 3 formes soit ni nga ko bëggee soit mu dencal la ko ba àllaxira parce que looloo gën ci yow soit mu transformé la ko may la leneen di gën ci yow donc su boobaa tontul xale bi ne ko ankay sa ñaan nangu na bu la nee ndax am nga li nga bëggoon nga ne ko en fait aw ma woon exactement li ma bëggoon mais am naa lu ko gën xale dafa bokk ci yar ko dafa bokk ci tàmmal ko nga koy wax réalité bi muy dund à la hauteur de âge bi mu am et à la hauteur de langage bi nga xam te ne moom mooy adapté wu ci moom et ba pare nga ciy def toujours note d'espoir waaw parce que nag dañ ne tant que il y a de la vie il y a de l'espoir soo mënul tabaski ren mën nga tabaski déwén incha allah moo tax lu jar a bàyyi xel la te tabaski bii ren nekk na occasion boo xamante ni war nañu gën a delluwaat suñu bopp ci soumission bi nga xamante ni suñu maam Ibrahim alayhi salaam moom la defoon en fait dangay war a xam ne que soumission boobu maanaam nangul buur yàlla li nga xamante ni moom lay dogal ci ñun nekk na exemple boo xamante ni tey jii ci jamono bii ñu toll tey la gën a nekk dëgg te tey lañu war a gën a dëggal suñu bopp ci soumission boobu tey lañu war a gën a bàyyi xel ci delloo suñu bopp ci borom bi subhanahu wa taala nañu delloo suñu xel ci yàlla delloo suñu xel nag ci yàlla mënut a weesu lu simple lii li ñu mën ñu koy def di ko teg ci yoon lu ñu mënul duñ ko def lu ñu nar a wax xool ndax mën nañ koo teg ci yoon suñu ko mënut a teg ci yoon ñu bàyyi ko maanaam na lépp simple di yaakaar naa ne que incha allah borom bi subhanahu wa taala dina jàppandil ci tabaski bi képp koo xamante ne yaa ngi nekk ci xat-xat yàlla na la borom bi subhanahu wa taala yombalal képp koo xamante ni yaa ngi nekk ci jàqare yàlla na la borom bi subhanahu wa taala leeral yoon bi yàlla nañu buur yàlla jéggal
yal nañu musal yal nañu muccal yal nañu borom bi subhanahu wa taala defal jàmm àddina ak àllaaxira yal nañu buur bu tedd bi sàmm yal nañu buur bu tedd bi teg ci yoon bi nga xamante ne moom la gërëm yal nañu buur bu tedd bi defal jàmm boo xamante ne day sax dàkk ba keroog yu marxiyaam yal nañu borom bi subhanahu wa taala may wéru gudd fan ñu am wérle it ndax ku wérlewul dootal lenn tabaski bii nga xamante ne moom mooy jub si yal nañu borom bi subhanahu wa taala defal jàppandal yal nañu borom bi subhanahu wa taala teggil fitna yii nga xamante ne moo nekk suñu kaw yal nañu borom bi subhanahu wa taala boole ci julliti yal nañu borom bi subhanahu wa taala boole ci ñi ko nangul yal nañu borom bi subhanahu wa taala boole ci ñi muy jéggal ci ñi mu yërëm yal nañu borom bi subhanahu wa taala defal jàmm àddina ak àllaaxira lépp loo xamante ne ñi ngi ci te moom gërëmu ko yal nañ ko bàyyi yal nañu fajal feebaru xol yi lépp loo xamante ne ñi ngi ci te gërëm na ko yal na ko gën a ñoñal incha allah. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.